biir bëgg ñu weddi suñu kilifa yi di fi xew kat kenn ku ne xam na ne gënaluñu waaye nag def na ay pexe ba mu dugg ci dëkk bi mooy dem nañ bay tëj suñu jumaa yi di tëj suñu jàkk yi di fomm suñu màggal yi loolu kat buñ ko dee def xamal ne am na ku tax ñu du ko def ñi ci des ñëpp ay soq lañ soxla wuñ leen de mbëru ndaw yëpp it jàgg nañ leen daan leen teg leen ci suuf mbëru mag mee fi des mooy màggalu Touba. màggalu Touba nag ak yóbbuwaat sëñ bëgg ak ñoo yem ci ñun ku ñu ko bëgg a tere ku nekk yaa ñu woo ci nag loo xamante ni bu ñu ci wuysee lu xew yow nañ ñu fi bàyyil màggalu Touba gii ndigal la jógale ci sëñ Touba njabootam gépp taxawoo ko ba mu agsi fii ñu du ko taxaw leen li ci des ñëpp ñun suñuy bàyyi lañ koy defal bu ñu neexee mën nañ ko fomp waaye màggalu sëñ Touba moom ku ñu ci woo da nga ñu ci gis ku bëgg dara tuuru na nga jéem a fomm màggalu Touba ak guñ ci dama leen di alerte sa képp boo jëmee ci làmb ji kat mbër yu ndaw yëpp nga teg leen ci suuf mbër mu mag ma taxaw jàkkaarloo yow nga dëkk ko ku dugg ci tànki sëñ Touba de bira su mën baara segi yàlla ngay bëril de kon nag liñ doon woote ak di ko wut yëpp fekk nañ leen ci may nañ leen ko te taxul ñu ñàkk dara waaye daal njàg daal nañ ñu fi bàyyi màggal sëñ Blaat daal ak ñaan la mën nañ ko ñaan jox nañ ko ndigal waaye nag képp kuñ dem ci yow ba influenceur ba nga nar a joxe ndigalu màggalu Touba de boo ko defee boobaa da nga xam ne murid dañ ñëw wet ndax ndigal sëñ Touba mag ñi fi nekk nag ay victime lañ ci lii ndax dañ leen a wax rek dañ leen wax ñu wóolu ko gëm ko waaye saytaane dugg ci biir tawat ju jar tëj sa jumaa ji wala sa jàkk ji mos fee am bañ bañee jullu bañ bëggee xeex islam it sëñ Touba taxawoon julli ci biiru Ndar ba ñu yóbbu ko ci géej gi mu julli fa ñu yóbbu ko juróom-ñaar mu dellu si kooku nag jógu fi tey jii loolu daal laa xam ne danaa ko wax ci wax ji bëgg ñu xam ne ay murid lañu te yemuñu ci ay murid ay saalix lañu wax sëñ Blaat def nañ ko lii ñu suñuy kilifa digal de nangu nañ ko daañ ko def waaye bisi nga ñëw ci kanam de ku ci yëkkati sa kàddu yaag ña tax nga ñu yëkkati ko rek la ñuy boole teg ci suuf waaye kenn mënut a tee murid di ñëw Touba ndax moom ku dee da nga ñëw Touba te dee benn yoon lañ koy def kon daal lu mën di xew ak luñ mën di wax ci ay kaa ci Touba ak lu ñu mën a def loo na fi yem ñoom xam nañ ni tawat ji moom dugg fi ndax sëñ bi aar na dëkk fi bu fi duggoon bis bu set junni ni tey dee te Italie ak France gën a docteur fuuf te mënuñu koo faj suñu koy dee am na yuñ jarax ñoom ñun xam nañ ko kon nag ñu yéen itam doy na sëkk nag ngeen yem ci mbir mi doy na sëkk kët ngeen yem ci nangu nañ ko puus ngeen ñu puus waaye sës nañ yéen a ngay waajal tabaski ga yéen a ngay waajal màggal Daaru Salaam daan ngeen màggal sëñ Fallu màggalu Daaru Musti ngeen teg ci suuf màggal suñu soxee bu noonu màggal sëñ Blaat gi ñu nangu màggal gu màggal la leen di xaar bu ngeen ci yëkkati seen kàddu yéen ak waa réew mi la ñu boole teg fële loolu la sëñ Tuubaa xam kon nag maa ngi sant sëñ Modou del sant yéen ñu ko jël si sëñ Blaat daal mënu ma cay weesu juróomi kàddu yi ma ci wax dëkk bi daal def na ci lu ñëpp gis teg seen bët njaboot bu sëñ Tuubaa gii ñëpp teg na ci seen bët ni moo yoroon leen seen lépp. ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf.